waaw ma ni mbooloo mi ku ne ñu wuri ndigal gën la ndigal xalifa sëñ sa xalifa sëñ Fallu du la seet si ki fi ñëw mooy kan ki fi ñëw mooy kan ki fi ñëw sëñ Fallu Baaye moo feeñal Cheikh Rafal maamam Cheikh Rafal moo feeñal maamam sëñ Tuba soxna Aïssa voilà xarit bi nit ñi 45 la sëñ Fall ci xalifa gi nit ñi ba naan raf la nen ji ma muur gasa sax ba naan juróomi so loo fiy jógee xalifa bi ndigal cuur ndigal xalifa bi ndigal waxal jëf du benn waxal jëf du benn waxal jëf du benn soxna Mboose waxal jëf du benn xaaju bu ñu Sëriñ Tuba Cheikh Saliou Mbacké borom ndopp ndal borom xabaan borom Ndour borom Mbaka borom Xayda borom Touba borom Wuufula Sëriñ Tuba Cheikh Saliou Mbacké xaaju baayam mu jëm woote ak bi ndongo suñu sooroor gën jumaa ñun ci màggal yi ci moom màggal bu mag gi jumaa ju mag gi sëriñ bu mag bi sëriñ Bamba daal ndigal ci woon xalifa Cheikh Béthio ndigal xalifa Cheikh Béthio ndigal mais yaay xalifa bi rek yaay xalifa bi yaa doon Cheikh Béthio yow rek yaa ko mën a doon soxna Maane yow doon yaa mën a doon Cheikh Béthio xalifa baay gi xalifa baay gi xalifa baay gi xalifa baay gi ma ni wax dafa xulóog jëf wax dafa xulóog jëf ni ko fu ma yenn na yàqu jëf ni ko bu ma njëkkee nga taw sëñ Balla maa ngi lay siyaar yaay mbokkum Sëriñ Saliou yaa ko gëm yaa ko bëgg yaa ko wóolu yaa dal sëñ Cheikh yaa dal sëñ Cheikh jaxate maa ngi lay siyaar maa ngi siyaar Abdoulaye Fall waaw Abdoulaye nag waaw dëgg la ñaari xarit la am tey sëñ Cheikh sëñ Saliou ndigal cuun ñaari xaritam la ñeent fukki at ak ñett mu ànd ko moom ñee ñoo bokk lépp mais nii la mas a mel am na ñaar fukki at ñoo daa tëggat daram sëriñ vendredi samedi dimanche ñooy ànd mais xaritam yi Ablaye Fall mais yaay xaritam mais jaxate bi moo ko woo mun ma dama soxla bala ngay wax sa soxla man Balla ma wax la sama soxla dama bëgg la 17 avril Serigne Cheikh bi nga fa xewle dama bëgg ñu ànd toog lu ne la sëñ Balla defal xalifa Caam bee xaritam la mu ànd ak moom ñëw ñeenam la mi ngi nee ànd ak moom ñëw xaritama ne entreprise la Baye Balla da ko jàppale ci liggéeyam waaw dëgg la loolu am dëgg la ki fi ñëw nag laa leen doon leeral rek sëñ moom moo fi ñëw gis nga lii lépp ndam nañ la waaye sëñ moom bi ñëw li wax moo garaaw damaa ñëwaale sëñ Muntaxa damaa ñëwaale sëñ Muntaxa waaye damaa ñëwaale sëñ Cheikh moom sëñ Saliou sama mag sama xarit sama wéttal man nangul ko di ko jëfal moo tax ma ñëw léegi nag ñoo ngi direct ci seen TV moo tax ma bëgg ñëpp toog Cheikh bi maa ngi lay siyaar man bu ngor nekkee ci man su ngor nekkee ci man balaa dara ñëw ci yow jaar ci man
def ci man Cheikh Béthio moo ma bëggaloon bopp yéen ñi ni yaay doomam su toogee war a waxtaan danaan wan leen ma Ablaye Mbaye su ma ñëwee mu ne ma wax nañu ba noppi waxal su ma waxee sama xalaat mun ma sa xalaat lay jëfe sa bàyyi di dem Maroc yóbbu ma ñu jóge ci biir avion bi mun ma Ablaye ñëwal dem ak man première classe laa la dëggal ma ànd ak sa bàyyi ñu wàccaan ñu wàcc Maroc naar yi def fëriñ ma ne ko Cheikh bi lii yóbbu mun ma sëñ Thiari moo ma fi jiitu sëñ Thiari moo ma jiitu ci xol yi yaay xalifa Cheikh Béthio loolu muy ni mu nasoo Serigne Mountakha moom Touba laaj na sa baay nga indil ko Touba nga indil Serigne Cheikh Béthio Touba booba la sa affaire jee ku la xeex yàqu sa baay nga Touba ma ngay yittil ko Serigne Thiari borom ñapp lal borom xabaan borom njurul borom ndooka Serigne bi yaa nangu ndigal yaa ko jëfe yaay xalifa Cheikh Béthio lii nag lekk mooy réew mi président de la république démb ndawam ñëw na fi Balla Moussa Fofana ànd ak koo xam ne kii taalibe la Cheikh Béthio di directeur patrimoine bâti muy Aline Kébé moo àndante ak ministre Balla Moussa Fofana lii premier ministre président de la république Bassirou Diomaye Faye moo ko ni ñëw ci yow premier ministre Ousmane Sonko moo ko ni ñëw ci yow ministre de l'intérieur Sabassy Tine moo ko ni ñëw ci yow te ñeneen ñaa ngi ñëw ci yow dofuñu ku joxub cër Serigne Mountakha ci yoonu murid bu geesoo doo la ko jox li Serigne Mountakha bëgg yaa ca ne yaa na mu ñëw yaa dem Serigne Mountakha yaa ànd ak ñoom non délégation Serigne Bassirou Mbacké Cheikh Abdou Khadir jiri ñëw kenn mi ngi ñëw Serigne bi daal lii rek la xam nga nag wax dafa xuloog jëf na ko fu ma yéene nga yàqu jëf na ko bu ma dikkee nga Serigne Jiri Mbacké Cheikh Abdou Wouda maa ngi lay ziar Serigne Seydou Sarr yaa gis ko Serigne Seydou Sarr yaa gis ko Serigne Seydou Sarr yaa gëm Serigne Thiam Serigne Seydou Sarr yaa jëpp sax ndigal cuun lii nag jërëjëf. jaamu Serigne Saliou ndigal. jaamu Serigne Saliou ndigal cuun. jaamu Serigne Saliou ndigal cuun. jaamu Serigne Saliou ndigal cuun. kay ku ma farma maar mu ci kul xandal yàlla nga àggal. amiin amiin. bisimilah. délégation sëñ Bassirou Abdou Khadir. sëñ Mbacké Diop Mor Diandam. Serigne Djili Niang. waaw léegi nag ñu dikkaat ak yow ci direct bi nga def ci 5 minutes rek. waaw nan ñu may toog ñu déglu sëriñ bi direct bi dafa tàmbali nan ñëpp toog wàcc ma daan naa la wóolu ku daan kaw ngay féete mais sëriñ bi ne moom day waxoon na sax mais xanaa mu waxaat rek mais yeesalaat cant yi yeesalaat ngërëm yi ci mbooloo nag ci njaboot gépp sant bu baax mais di sant bu baax wax nga dëgg délégation mais wax naa dëgg délégation président de la république mais Moussa Balla Fofana ñëw na fi ci yaram ak tegginam mais ñëw na fi indi nuyoo président ak nuyoo premier ministre mais mu leen delloo nuyoo di leen sant bu baax ci loolu mais li ci des mooy daañu def cérémonie officielle bi ci kanam Cheikh Mouhamadoul Mountakha yebal na ab délégation mais ñu ngi ci yoon wi ñëw Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mais jëfi Serigne Cheikh moo fi jiitu nag wu rëy mais nag wu rëy nag wu ne nag wàcc na mais nag wu ne nag wàcc na Madinatu Salaam waaye nagu seet nag wu mel ne nagu sëñ Cheikhoum sëñ Saliou wàccagu mais wàccagu fi mais kon moom jëfam ji
jiitu na ko. moom jëfam jiitu na ko. te ab délégation mi ngi ñëw. te ab délégation ñu ngi ñëw. kon. mais kon. ak ñeneen ak ñeneen. ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. moo tax. mais moo tax. maa ngi sant bu baax ñëpp. ne sëriñ bi ne mi ngi sant bu baax ñëpp. di woo taalibe yi. di woo taalibe yi. ci cérémonie bi. ci cérémonie bi. na ñëpp ñëw. bu 5 heures jotee na ñëpp ñëw. 5 heures jotee. bu 5 heures jotee na ñëpp ñëw. bu ñu ñëwee. bu ñu ñëwee. ñu mën a saafoonte. ñu sëriñ bi nag génn saafoonteeg ñoom. maa ngi sant ñëpp. ne mi ngi sant ñëpp. sant waa télé bi. ne di sant waa télé bi waa Sen TV. waa Sen TV. ne waa Sen TV. journaliste yëpp. ak journaliste yi ñëw ak télévision yëpp. ñi fi daje yëpp. yi fi daje yëpp. ci seen taxawaay. seen taxawaay. bëgg naa lool. bëgg na lool. gis naa bi ñu ko waxee waa Sen TV. ne sëñ bi ne gis na bi ñu ko waxee waa Sen TV. ñu def ci ak yombal. ne mu def ci yombal. te at mu jot. te at mu jot. ñoom ñooy def. direct bi diggante Bougane la woon ak Serigne Cheikh Béthio sëriñ bi ko waxoon ni ko ku ma koy mbax ma ci mbax la. moo tax it. ne moo tax it. maa ngi koy sant moom. mi ngi koy sant bu baax a baax moom Bougane. ci yombal boobu. ci yombal googu mu yombal direct bi. direct bi. maa ngi koy sant. mais mi ngi koy sant bu baax. di yeesal diggante bi. di yeesal na diggante bi. waaw kon nag na ñëpp talloo sëñ bi ñaan su ko defee bu sekkee ñëpp ñëw tallal leen na ñëpp tallal amin amin ñëpp ale baba antum ali ganna pam jigil bi rek mo sa ñoo do may nak ñewal yalla ko mo ni témé